nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse del sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gon jox ma wax leen li xew ci réew mi askanu sunu gaal yëglekaay gii di l'observateur yëglekaay naan waaja nga xamante ni moo jàppan soxnaam ubbil yéenekaay bi di wuli waaw jàpp di dóor di wëlbati suba ngoon gu dëgg ba ceeg yëglekaay gi naan man ba noppi nag daal di fexe ba tëj lu ko waaja Mbàkke la sant ci jëmi boppam jàppees nanu ko ca Matam tëj nanu ko yëglekaay gi naan man lu tolloo 45 jours la lu ko làq jant bi de réew mi askanu sunu gaal yéen day ndax xam ngeen sunu pétrole gi lee libération yëglekaay naan man pétrole gi kay ca Sangomar 2,82 millions de barils moom la amal ci li nga xamante ni moo di weeru octobre dong képp rek lu ma la mën a xamal daal mooy 10 millions de barigots de pétrole génn na maa la wax lii waay libération yëgle kaay naan man mbirum Seynabou Ndiaye mi ci jëmi boppam ka ko doon wulli di jëkkëram di docteur Aliou Badara Mbacke ci jëmi boppam ñeen fukki fan ak juróom la ko yoon daan yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moom la ñu mën a jàppee ka ko doon jàppale moom mi ngi ci sursis complice ba waaw ñeneen ñooy yoon teg loxo yëgle kaay gi naan man ñii ke xawma ñan waaye wote moom dee suñu ko def yëgle kaay gi naan man 81 personnes ñoom la ñu defeere 81 mandat de dépôt du moo ñenu jàppan ca coow la aman ca soor ca Ndar waay yoon def na liggéeyam ba ñoom ñépp defeere nañu leen tëj nañ leen de ña nga ca kaso ba ëpp la ñu leen di toppee violence voie de fait vol avec violence yàq bagage si jàmbur seetal li procureur Saint-Louis bi kay fëgg na bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di taas ji ginnaaw tàccu yeeg yuuxu yeeg rajo yi rek man ngay woteel ak woteel màq sante beeg lépp yëgle kaay gi naan man daanaka jeex na niki tey ji bu min wi jotee laa wax kenn amatul droit sol benn tisatub candidat déedéet dootul mën a am ba poster wala sax ngay xaste que campagne jeex na ni ki tey ci minuit bu xësee ba jot jeex na général Aliou Tine ne moom ci jëmi boppam ministre de l'intérieur waaw nee na nag mboole seen matériel yi nga xamante ni moom la ñu soxla ngir wot gi mën a jaar yoon amees nanu ko même sécurité bi sax fi mu toll ni tembe mi ngi sur place maa la ko wax ne ca bureau de vote ya fi mu toll ni tembe takk der yaa nga fa campagne jeex na bu kenn bàyyi ba jour élection yi laa la wax nga nekk ci école yi ci bureau de vote yi di xëcc naan woteelal kii ak woteelal kaa di xëccoo kii man lay woteel ak xam naa di loolu moom mënu cee ne ku ne na bàyyi ka nga xamante ni moom la bëgg a voteel mu woteel ko campagne nanu ba noppi wax nañu ak askanu ba noppi déglu nañu candidat yépp laa la wax ku ci nekk xam nga ci ñi nga xamante ni ñoo wax ak yow programme am yaay tànn nag xool kala ci doy kala ci programme am doy ka nga xamante ni jàpp nga ni war naa mën a liggéey sa gox nga fal ko campagne jeex na tey bu minuit jotee kenn amatul droit campagne yëgle kaay gi naan man moom kay tey jii di nga gis lu bare bari ci li nga xamante ni moo di élection yi lée bu ñuy jàppee def meeting waa ñiy jàpp def karawaan am ci ñoo xamante ni ñoom nee ñu meeting nuñu karawaanunu dañuy porte à porte Le Soleil yëgle kaay naan man moom koy agsi nañ ca cëppaandaw ga tey ji benn dernier jour pour convaincre daa mën a ne meeting caravane porte à porte looy def ba convaincre moo ma jaaxal tekat li yéeme ba doy waar mooy am na ci candidat yooyu jéemu ñoo indi programme jéemu ñoo wax ana lan la ñuy def bu nu faloo nan la ñuy nekkee ca assemblée ba waaye xasante ak di yàqante rek seen programme ba kañ Tribune yëgle kaay naan man 81 yi nga doon wax léegi naan ñoom lañ yóbbu ca prison ma est-ce que xam nga ni 72 yëpp ay membre service su sécurité coalition sàmm sa kàddu la en tout cas daal sax participé ci jëm boppam wax na ne dimanche ñëpp war nañoo mën a dem wote ji delluwaat seeni kër ci jàmm ak salaam ndax sécurité bi doy na ak bulletin yi ñu bara si ko tuuti wax ci lii 94 milliards yu Mamour Diallo yi ndax xam nga ni yoon ubbi na ci aw dossier kaa ñu doxantu ba fa faas bëri ko yëgle kaay gi naan man ci jëmmi boppam am na ci ay gox-goxaan yoo xamante ne jafe-jafe ndox dëgg la ñu am ubbil yéene kaay bi ñoom ci seen jëmmi bopp laa la wax daanaka ñeenti weer gisuñu am ndox lii duñu ci wax jël biteel takk ay saret yëkk ci biteel teg ca kaw di dàq di wuti am ndox yëgle kaay gi naan man li metti na doy na war ëpp na tool moom ci jëmi boppam kay ma wax la sunu yaay yéen yéen la tun fanaan la tun ndax wuti am ndox lu indispensable di kenn da ko mën na ñaar ñu daw waxaat ci li nga xamante ni moo di élection yi lée lu waay doon jaay tey mu lamb yooyu la kàddu ko yëkkati kooko Ousmane Diop lay wuyoo Thiès waa borom Amadou Ba Thiès du la baax jàmm ak njëriñ Ousmane Diop ne du da doon wax naan bu ma kenn ndaye la da doon wax naan bu ma kenn tudda ngénte tontu nag da dul forox benn yoon moom Ousmane Diop a ko xamle nee na ka doon wax naan ko am sa ngénte lamb ba ci match de football bul ma yëgal di Biram Souleye Diop nanu ko fay borom ba mu saf sàpp laa la wax ñu nit itam ñoo am suñuy carte di te ñun am nañuy ngénte am nañ lépp ñoom nag benn bis dong la ñu am muy kañ dimanche waay ndaw samba élection yi le 17 nanu wax ci li nga xamante ni moom moo di waxi Ousmane Sonko ci yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam wedd na kàddu yi nga xamante ni moom la waa Union européenne yëkkati te naan ñoom ci seen jëmi bopp ñoom ñoo annulé wala seen contrat wu accord de paix yi nga xamante ni moo am suñu digganteeg ñoom waa Union européenne nay leer Tahirou Sarr yëkkati ay kàddu warook Ousmane Sonko te naan ko nag kaay ma xamal la yéen
waa Pastef ci seen jëmi bopp seen programme amul carte séjour boo bëggee nag ñu def débat public dem na sax ba naan ko boo amoon li nga bëgg dëgg ma topp sa ginnaaw te loolu maa ko lànk ba kanaar waay Barthélémy Dias ne ñii nag bu fekkente ne tour deret dëgg la ñu bëgg deret bu ñu sacrifié duñu ko am ci digg Ndakaaru Njaay Jal Jóob gi Barthélémy Dias am na sax ñu naan ko Barth yaay borom digg Ndakaaru moom Barthélémy Dias ma nga naan ko nag sacrifice ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob gi du am yoon wi ñu fas séene wan a jaar ngeen dox suñu digganteeg moom des koy wàcc ak yéen jaar ci weneen yoon kuy tëru kuy teggee ko man tegg naa ba sonn ma ne noppi naa ba sonn nag dama sës faaw ma wax yooyu la kàddu ko yëkkati Adama Diallo lay wuyoo ànd nawle maire bu Gossas candidat ànd nawle ca Gossas yëkkati na ay kàddu naan dama sonn ci nopp gi mënuñu heure bu ñu amee seen soxla ñu ñëw ma di leen ko fajal ba pare naan nit ñi bu leen dem ca moom du leen fajal soxla loolu mënta ne moom kay am na ci ñaar ñoo xam ne yekk na leen lu mel ni katame ñu dem Farba Ngom yëkkati ay kàddu moom itam wax daan ne bu fekkente ni ànd gi nga xamante ni moom la ànd ak Macky Sall moo tax ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom di ko menace naan daf koy tëj ak naan bii mooy dernière campagne am ak moom Farba ne nuppi na ngir dékku lépp la xam ngeen sunu équipe bi la di askanu sunu gaal yëgle kaay gi naan man jëflante na ak Burkina ak Faso ba fopp la nga xamante ni moom moo di première place ba ma ni dékku nañ ko kañ la ñuy footballaat ñu ni ma talaata ana kon moo ñu libéré jar moo ñu libéré jar na ko en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy Burkina Faso moom wulli nañ ko jël nañ première place ba won nañ ko ni ko ñun askanu sunu gaal Afrique ñoo fi mën en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy Edouard Mendy moom mi ngi ci digg dooleem ba négé ni question ba ma samp di ko laaj di ko laaj ci commentaire yi mooy ndax ñun ñi lee war nañ mën a jël coupe d'Afrique 2025 gi ñu jëm ca Maroc moo jara laaj tëj laa tiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Coof merci beaucoup yéen ñi may teewlu jaajëfal naa leen yéen ñëpp wax leen ajuma mubarak macha allah tey la ajuma waaw maa la ko wax lii waaw siyaar naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye dellu kontaane leen di leen wax ne doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la tarkal la bëgg nañ leen de kontaane nañ leen toccamikoo nañ leen tiitaroo nañ leen yéen ñëpp waaw booster naturel bi nee naa leen am na képp ku ci bëgg rek mbokk yi da ngay daal di woote ci 78 453 48 86 seerul ba pare baax na efficace na itam amul benn effet secondaire te boo ko utiliser Thiès Info koy jaay nay leer boo ko utiliser aussi tamit di nga ci gis bu baax a baax yëg sa bopp waaw da ngay mel ni ko am 20 ans rek moom kay tarkal la 78 la 453 48 86 groupe WhatsApp soppe yi aca ku ci bëgg a bokk itam ayca ñu jaajëfal ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay mbokk yi ñu indi tey kawteef bi benn waay boo xamante ni dafa am soxna bàyyi ko fi amul benn de amul ñaar ñett la am nekkate ñetti soxna yi nga xamante ni moom la fi bàyyi dafa am benn doom bu mag boo xamante ni doomam ji dafa am xarit bi nag day ñëw ci kër gi di ko fréquenter ñetteelu waa ji ci jëmmi boppam ñetteel bi ci jëmmi boppam yàlla dogal na mu nekk koo xamante ni xale la daanaka moo xale am 19 ans ñoo maase fexe ba commencé koo séq ak ki nga xamante ni moom moo di xaritu doom ji mais doomu wujjam quand même ci naka noonu ñu betti leen ñaareel baa leen mu séq ñaareel ba ni ko defal ma li nga doon defal ñetteel ba doomi ñaareel ba gis ko ni ko defal ma li nga doon defal sama yaay en tout cas waa ji ci biir kër gi man daal du ma ci wax damay bàyyi ngeen déglu Fatou Sonia nettali mu indil leen mbir mi ni mu demee du début à la fin ndax waaj daal soxla ko dimbali soxla na ay solution ci commentaire yi. c'est ku koy seet sax doo ko seet seen kër xale bu góor bi nga koy seeti nee na nag xale bu góor bi papaam dafa amoon ñetti jabar yaayu xaritam bi mooy aawo am ñaareel am it ñetteel boo xam ne daanaka ab disket la ci kër gi nee na ba pare teg ci ne papay xaritam bi day toog par at ba at lay ñëw vacances bu ñëwee vacances am fi benn weer daal di ñibbi. nee na nag bi nga xamee ne mi ngi fréquenté kër gi noonu di ànd ak xale bu góor bi nga xam ne aaw bi moo ko jur ci la amee ay temps rek ñetteel bi jékki-jékki naan ko kaay defaral ma sama salle de bain bi daa am lu fi yàqu kaay defaral ma sama salle de bain bi daa am lu fi yàqu nee na ci noonu mu benn jour mu bu duggee du gis salle de bain bi dara yàqu ci nee na beneen jour ñetteel bi wax ko mu koy tooñ naan ko yow chaque jour danga may defarloo sa salle de bain bi te man duma gis dara lu fa yàqu nee na nag jour boobu ñetteel bi ne ko man daal dama bëgg vraiment sa jantalaay bi nga jantale ak sa xeetu entraînement yu baax yi ngay def dama bëggoon nga daal di sekk ak man nee na bi nga xamee ne nag bañ na ndax boobu commencé naa dugg ci 19 ans am nee na mu bañ daan ne ñetteel bi loolu moom xalaatul pour def ko nee na ñetteel bi nag ne ko dugg nga ci néeg bi ba pare wala sax damay génn ma ne yow dangaa tàmm su may sangu nga may yër wala des fois damay tëdd ci néeg bi nga may yër nee na nag bi nga xamee ne ñetteel bi wax na ko accusation yooyu jëmale ko ci moom mu daal di mujjee sekk ak ñetteel bi
nee na nag ñetteel bi def ko yoonu tool tout le temps da koy woo di ko wax ñëwal nee na muy ñëw ñu continuer di sekk cukkum njaay nee na ñu dëkkee noonu ba pare dem na sax ba ñetteel bi naan ko yow sama jëkkër dafa yambare yow yaa ko gën a jantala yow yaa ko gën a aay nee na nag bi nga xamee ne dëkkee noonu ba benn bis nee na mook ñetteel bi ñu liñ naan tàmm nañ ko benn jour ñu nekk ci kër gi di ko def nee na ñaareel bi daal di leeni bett nee na nag bi nga xamee ne ñaareel bi bett na leen nee na ñaareel bi waxul dara nee na mu jàpp ne sax actuellement ni ñaareel bi dina boole ñetteel bu ko defee sax moom ñu génne ko kër gi mu am jàmm nee na ñaareel bi tamit ndekete moom it da cee gis boppam jékki-jékki moom it ne ko li nga doon defal ñetteel bi laa bëgg nga defal ma ko nee na moom ak ñaareel bi encore nee na mujj gi mu sonn ñoom ñaar daal ku nekk danga koy woo mais nag bu dee dëgg moom ñetteel bi moo ko gën a sonal que ñaareel bi nee na nag ñu dem ba ay jamono benn bis ñaareel bi ci boppam am na benn doom bu jigéen boo xam ne dafa xaw a dëgër maanaam tollu nekk njagamaar nee na benn jour moom ak ñaareel bi ñoo ko doon sekk nee na ñaareel bi di yuuxu naan yaa ngi may gaañ ndekete am na ku taxawoon ci ëtt bi dégg ko mais bi mu woowee ñaareel ba ñaareel bi wuyu mu ne ko lan ngay yuuxu dane ko noo dara daa di koy lay leneen ndax kooku mënul woon a imaginer moom xale bu góor bi mu ngi ci néegu ñaareel bi mais nee na jour boobu ñu rëcc mais ñu continuer ko ba am bis doomu ñaareel bi daa di bett kook ñaareel bi ci biir néegam ñoom ñaar ñu di ko sekk ne nag bi nga xamee ne doomu ñaareel bi bett na leen ñaareel bi daal di woo doom ji araftu ko napp ko nee na ba doom ji waxul mais nee na encore moom la doom ji ñëwaat santasaat ko moom xale bu góor bi naan ko li ngay sekk ak sama yaay laa bëgg nga sekk ak man nee na nag foofu nee na ko yow ku yabaate nga lew nan nga mën a xalaatee ma koy sekk ak sa yaay ba pare di ko sekk ak yow mais nee na daal actuellement nii wax dëgg fa yàlla dafa sonn ndax ñoom ñett ñëpp ñu ngi koy ping-pong maanaam ñaareel bi ñetteel bi ak doomu ñaareel bi nee na ki nga xam ne moo di xaritam nag yaayam mooy aaw bi kooku moom bokku ci yëgul ne sax kër gi mi ngi toj moom yëgu ko mais nee na aussi bis bu xaritam bi xamee ne mi ngi koy sekk ak ñaari jabaru papa mi mooy ñaareel bi ak ñetteel bi ak rakkam bu jigéen bu mu bokkal papa nan la koy xalaatee te moom tit wax dëgg fa yàlla sonn na dafa bëgg a rëcc léegi sax fréquenté tu fa lu bëri day dellu seen kër di fa toog lu bëri mais ñoom ci boppam ñoo koy woo même bu toogee seen kër ñooy fexe ba lokkati ko pour mu ñëw ci kër gi sekk ak ñoom loolu mais nee na aussi muy imaginer bu ko xarit bi yégee wala tamit aaw bi moom xam na ne bis bu ko yégee dil bi dina yàqu ndax kooku moom doxul ci ay daray caaxaan ba tax na actuellement nii sonn na torop mu bëggoon mbokku internet di jàppale ko ci solution te lépp moo ko teg boppam ndax moom moo bàyyi seen kër dem di fréquenter kër googu ba ñetteel bi nekk xale jël ko di ko utiliser ba ñaareel bi ci boppam moom it jël ci dugal ci boppam nee na nag seen jëkkër at ba at lay ñëw te bu fi ñëwee du fi yàgg bu fi amee 2 mois bari na daal di ñibbiwaat nee na nag ba tax na ñoom daal ñu ngi koy bëgg a rey sonn na ba fu sonn yem moom nag ba mu dugalee histoire yi ba pare dafa toogaat ay fan di sàkku ndax jaalaleel nañ ko histoire bi ndax solution la bëgg ni mu gën a gaawee bala muy dee ndax nag xale la 19 ans la am waaye sonn na daal ba fu sonn yem te it waat na lu gën a aay daal nee na mi ngi koy dund ak lu ci mënti nekk indi na ko émission nettali indi na ko bokk solution dafa bëgg ñu jàppale ko ci solution nu mu gën a gaawee ba tax na mbokku internet bu ngeen ko bëggee jàppale ci solution ngeen jàppale ko ci ndax nee na wax dëgg fa yàlla 19 ans lay doog a am waaye daal mi ngi bëgg a dee te it tout le temps mi ngi laajte ndax jàllaleel nañ ko ndax dafa sonn bu sañoon mu génn situation yu mu nekk ndax menaces yi nga xam ne ñetteel bi ak ñaareel bi ñu ngi ko koy def te it ñetteel bi ak ñetteel bi moo ko dugal ci situation boobu moom sax ba léegi nii sax moo ko gën a sonal ndax nag ñaareel bi temps en temps la koy def mais ñetteel bi moom tout le temps fu mu toll rek boole kook nag di ko tàgg naan ko sa jantalaay ak dangaa mën a entraînement ak fii la xari jaar fii la nag bi ba tee muy sàkku nag ngeen dimbali ko ndax nag sonn na torop ndax nag am 19 ans ay magum jëmm di la ping pong nee na ñetteel bi sax xale la waaye ñaareel bi moom du xale parce que doomam bu jigéen bi nga xam ne dem na ba waale ci sax disket la benn mi ngi xalaat xarit bi bu ko yégee nan la koy gisee ndax nag wax dëgg fa yàlla dugg seen kër mu amoon ci moom confiance tey muy def na ko sudul noonu ci kër propre xaritam bu ko xarit bi yégee yan bët la koy xoolee ba tax na nee na daal muy sàkku ñu jàllaleel ko pour mbokk internet di jox ko ci solution ndax nag ko sonn na torop en tout cas lu ci mënti nekk daal doy na waar te yéeme na man nag bu dee histoire yu ni mel moom mi ngi xew Sénégal dëgg fa yàlla Sénégal nag xamatuma ci dara nag dëgg fa yàlla xamatuma ci dara yow nga fekke na ko sudul noonu
au lieu nga corriger borom lu dul yow tamit nga naan li nga doon defal diw laa bëgg nga defal ma te booy xool histoire yooyu ñu ngi bëgg a bëri xaw ma nag ndax sénégalais yi ñooy dundee noonu wala tamit ñi indi seen histoire yi ñooy exagérer mais en tout cas. exagéré wun de Fatou exagéré wun de Sénégal ci jëmi boppam histoire yooyu moo fi bëgg a bari histoire yee fi bëgg a bari de man de damaa comprendre nan nga mën a nekkee ak say sa xarit ay tàntaam jàpp rek moo tax Modou yi nag bu yabu ngeen vigilant de di xoolaat seen kër yi de yow tukki nekk ca bitim réew lu ne nga di ko daj ngir sax njaboot lu ne nga di ko daj ngir loo leen dundale lu ne nga di ko def ngir ñoom te yoo ndekete ñoom yëgunu sax ni yow li nga leen di defal lii rek lii la parce que ñoom daal ña ngay dem naan ay salle de bain bu yàqu lan moo fa yàqu ak lan moo sikk ca salle de bain ba bu bëgg laa rey ak salle de bain bi yow it nga ñàkk fayda ba bëgg a dee am 19 ans nekk sa digg ndaw bëgg a jël sa àdduna caaxaane ko fowe ko doon gone lu ne war la doon gone war a def lu nekk defoo dara lu dul bëgg a fowe sa ndaw lu mu lay jariñ sa ndaw gii nga bëgg a fowe lu mu lay jariñ ngay xale bu ndaw 19 ans amul fulla ci sa bopp ak fayda bàyyi ngay dem di wuti looy wuti solution bi kay mooy nga bàyyi ku loo bëgg comme solution leneen bul fa demati ca kër ga réegul sa kër toogal waaw waaye na ay tàmm naa ko ay solution laa bëgg ak dama déedéet bàyyil bu fa demati lii mooy wax ji waaye déedéet nag waa sa xarit bi sax xanaa nga mën ko rus jàpp ay tàntam di def nii ba ci rakkam ma ne disket bi tamit lu mu ci wut ak lu mu ca dugge yow tamit naan sa li nga defal sama yaay laa bëgg nga defal ma ko waaye lii du ci wax ay ca ku ci am sa xalaas maa waroon nag ci 78 la 453 48 86 en tout cas daal moom nopp dalooti na ma nuyu ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye képp kuy commentaire maa ngi lay biggee bu baax a baax di biggee waa Kaolack Ndangaan Sédhiou Matam ba ci Kicoor di nuyu bu baax a baax sama soppe yi awma lu dul yéen doole jën ndox la waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la yéen soppe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen kontaane maa la ko wax maa ko digge woon démb nag maa ne woon tey ko commentaire dinaa tudd saw tur kon nag Cheikh Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko biggee di biggee Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmm borom tournée bi Omar Diallo maa ngi biggee Bisou Ndiaye di biggee Lamine Touré di biggee Kéba Dia di nuyu bu baax a baax Amadou Sow Diaw maa ngi biggee Laat Diop di biggee bu baax a baax Ousmane Samb maa ngi biggee Binta Sarr maa ngi biggee Ami Diabaye di nuyu bu baax a baax Seyda Ba Seydou Ba maa ngi biggee Baye Modou Yade di biggee Dame Kunta di biggee El Hadj Ngom maa ngi nuyu bu baax a baax Ana Pouy Matar Sarr maa ngi biggee Fatoumata Mbaalo di biggee Ami Ñing di nuyu bu baax a baax Cheikh Wade maa ngi biggee Mame Diarra Thiaw di biggee bu baax a baax Marie Gaye waaw maa ngi bëggee bu baax a baax Mame Diarra de nee na ma est-ce que waa ji jëlul booster naturel kii de baax na bu jëlul booster naturel lu muy jël leneen bëggee bu baax a baax Ngalam Meng Umar di bëggee képp ku nuy teewlu bàyyiwuma kenn di nuy mbokk xarit dëkkandoo jàggeen jëf ba subaak jàmm ak salaam merci beaucoup